lépp lu may joxe ci wàllu secret yi di nga ko ci fekk mais jigéen ñi bëgg borom kër ak góor ñi bëgg soxna waaw dama ne la woon joxoon naa la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw nee naa la boo ko bindee 1140 waaw nga boole ko suufu juma suufu marché suufu xorondom suufu juma suufu marché suufu xorondom waaw léegi bu dee góor la buy wut soxna na fexe ba wut karawu jigéen raxas ko ba mu set def ko ci biir saafara si di ko sangoo maanaam karaw bopp bi waaw karaw bopp déedéet pas karaw bopp maanaam karawu jigéen rek jum mën a doon waaw na ko raxas ba mu set def ko ci biir saafara si di ko sangoo mais du nekk ay mees déedéet du nekk karaw naturel bu jigéen bu dee góor mooy wut soxna bu ko defee sunu borom balay saafara si di def ay ñaari semaine ñetti semaine sunu borom dana ko may soxna bu dee jigéen tamit moo bëgg borom kër di ko def sunu borom dana ko may ba tey jii jigéen ju bindulu yaa waduudu junni yaa waduudu junni waaw di ko sangoo heure bu jullee bu fekkee dinay julli heure bu jullee mu def ko 20 fois bu fekkee ni du julli bis bu jot mu def ko téeméer yaa waduudu dina dem ba nga xamante ni nii waaw maanaam góor ñi moom ko jigéen ki waaw góor ñi ñoo dañ koy songu léegi nag moom ci boppam mooy dem ba tànnal boppam ki mu bëgg mooy ñi amagul jëkkër la ñu wax ñi amagul jëkkër mais ñi am jëkkër jaruñu koy def parce que góor ñi lañ leen di songu waaw ñi amagul borom kër ñun léegi boo ko xasee am nag nga bàyyi ko léegi nag yooyu mooy yi nga xamante ne rab moo koy sabab waaye ki nga xamante ne nii tamit am na ñoo xamante ne nii exemple dañuy ñëw ngoro ak góor ni ko dama laa bëgg góor gi di dépenser ci ñoom xaalis ñu xëy bàyyi ko fa neel benn waaw dem ànd ak keneen yooyu it dana waral nit kooku ci sëy bu mu dugg sëy boobu du yàgg mooy tas yaakaar gi léegi na léeg-léeg ànd ak góor di lekk xaalis moom yaa trahir ko dem ci keneen loolu danay waral tamit sëy boo dugg du doo ci am li nga bëgg waaye ba tey jii tamit bu fekkee ni loolu am na ci góor ñoo xam boo leen ko defee dinañ la tëj ba doo sëyati moom maanaam nit day ñëw waxaale ba wax ni jàpp nañ bis dootoo ko dégg dootoo ko gis am na jigéen junni ma bi mu waree waayam ji da koo waatal ne ko dootoo sëy ci àddina waaw du am na kay am na yoo xam boo ko bindee nii def ko ci enveloppe waaw denc ko ci bàmmeel ba yomal xiyaam tant que ka nekk ci bàmmeel bi ñëwul takk ndaw soosu kenn du ko takk lan yooyu am na waaw mais xanaa anti am mën nañ ko dindi lool waaw yooyu am na mën nañ koo def nit parce que am nañ ko ñu ko def mën nañ koo def nit mais mën nañ koo dindi waaw léegi nag yooyu bokk na ci yi koy dindi waaw junni tabat yada abi lahabin waaw bind ko boole koog junni Muhammad yaa baax waay junni dëju sump waaw ak téeméeri xeer di ko sangoo bu soobee yàlla day dañ ba tey ji 70 tabat yadda waaw nga bind ko boole ko xasu xay di ko sangoo moom it day dindi liggéey ba tey ji juróom-ñeenti tabat yadda nga bind ko boole ko xasu xay day dindi liggéey yi ñu lay liggéey day dañ waaw liggéey yi ñu la liggéey mais sëriñ bi am na ñuy wax ni am nañu soxna ñu ngeeg seen borom kër sëy bi ñëpp am ci yaakaar ñu bëggante mais kenn ku ne boo gisee sa morom sa xol day tàng waaw léegi nag tamit alaaj Pap sëy ku ciy dugg na nga ko seet waaw bari na ku dugg ci sëy affaire am yëpp yàqu dafa am benn seet boo xam dama koo jàngale te mu nekk lu efficace mooy da ngay jël turu waa ji waaw alaaji Pap An waaw jël Fatou Ndiaye ñoom ñaar nga aw noonu la tudd waaw indo waaw ñoom ñaar li si xaar naa ko ñoom ñaar nga adat ko léegi boo ko adadee waaw yokk ci chiffre 7 da ngay adat sama tur waaw adat tur soxna si ba pare yokk ci 7 ma yokk ci 7 waaw léegi nag nga koy wàññi ma def Fatou mbaa Khadija rek waaw léegi nga koy wàññi noonu laa def dama leen alaaj Pape damaa tëb rek dugg dama ko li si xaar léegi nag nga koy wàññi par 9 léegi nag bu desee 1 maanaam sëy boobu ndaw si du la wàññi du la yokk du la wàññi dara du la yokk dara maanaam seen sëy mën ngeen a sëy waaw bu dee 2 mooy day nekk ngoro goo xam ne day dëgër waaye bu sëy amee waa ji dina ci gis boppam soxna si gis ci boppam bu desee 3 waa ji bu yoroon milliard dana yalwaani lan maa la wax li mooy ñi amoon takk soxna waaw yëf yi dañ
jekki yoratuñu mais sëñ bi kooku boo ko mënul bàyyi ndax mën na ci def ñaan. mën na cee def ñaan léegi adat ba nga addadoon. waaw yàlla nañ ci Yàlla musal. adat bi nga addadoon. waaw moom ngay génnee jënd ko biscuit suukar ak tàndarma. ñaan ci yàlla defal la ci sëy boobu lépp lu ciy lore mu deñ. après nga saraxe ko. léegi nag tey jii am na yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne góor gu koy def gaafu jigéen du la dal jigéen bu ko defit gaafu góor du la dal. ndax ni góor amee gaaf noonu la jigéen amee gaaf. waaw lu mel ni xaati kata ab secret la boo xamante ni boo ko bindee nga sangoo ko. bu soobee yàlla sunu borom dana la dimbali ba yooyu doo ko kii. képp koo xamante ni tamit bala ngay sëyeeti nga bind salaamun xawlan min rabbin rahimin 313 wallaahu yaxsimuka mina naas 313 inna batsa rabbika la sadiidun 313 nga boole ko cin nga boole ko këriñ waaw nga bàyyi ba mu guddi nga sangoo ko benn yoon maanaam soxna si donte jinne la joo xamante ne nii ku ko takk faatu boo ko takkee sunu borom dana la musal ci loolu. fi ne am na ci jigéen ñoo xam ne ku leen takk ñu tënj la. waaw am na ci góor ñoo xam ne ku ñu takk it maanaam nga faatu. maanaam yooyu moom lu wér a wér la lu am la. mais am na lu koy dindi mooy li nga wax rek. waaw am na lu koy dindi mooy fegu yi. nga xamante ne am na yoo xamante ne day dindi gaaf. nit daal warul bàyyi yaramam daal. waru koo bàyyi ci benn jamono. waru koo bàyyi ci benn jamono. mais salaatal faatih ndax mën am moom it indi nga ñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ak allahumma salli ala mawsuufin bil karami wal juudi. waaw léegi mais salaatal faatih fan laa tàmbalee woon bi ñuy waxtaan. yaa ngi tàmbalee Fatiha.